nga xam ne nit ki war na laab ci sobe te mooy yéreem amul sobe yaramam amul sobe fi mu jullee amul sobe mooy laab ci sobe dégg ngeen dataay yi bi def yépp jullit bi war ko xam laab ci tojit mooy léegi yére bi sax laab na yaramam laab na fi mu jullee laab na waaye moom ci boppam àndul ak njàpp wala war na jàpp def na loo xam ne njàppam tàggoo na ak njàppam wala sax mu war a sangu set yépp kon jullit bi war na ko xam-xam bu leer naññ balee dugg ci julli gi ak na nga xam ne buy sangu noonu la koy defee ak yére yi muy laabal ak yaramam ak fi muy laab fi muy jullee yépp nan lay def mu laab ba laab ga wér kooku yépp jullit bi war na ko xamal boppam ndax julli fardu ayni la mooy farata boo xam ne kenn ku nekk la war bokkul ak fardu kifaaya nga xam ne bu ko ñenn defee julli yi mu wàcc leen kooku julli moom fardu ayni la kon nag lépp lu aju ci julli rek day nekk fardu ayni ci nit ki mu xam ko lu aju ci julli rek jullit bi war na ko xam moo xamal boppam nan la koy defee te càggante weesuwul nag sa wàllu àdduna nga xam ko lépp waaye sa wàllu diine moom nga sàggane ko wocc ko fële di julli gi ñàkk weer te fooy julli ànd ak sobe julli gi wéru kon nañ ci bàyyi xel te fi mu ne jamono yi xam-xam yomb na nit ki nu mu def tuuti rek xam nu muy xamee diineem ci bu wér ci wàllu laaba gi yépp yàlla na yàlla defal dégg ak topp ñuy sàkkul suñu benn mbokk Cerno Yaaya Aydara di sët ci Cerno Yaaya li gaañu fële ci Maroc ñu rob ko barki démb fii ci Caaroy ñu koy sàkkul ñaan ci mbooloo mi fatiha benn yoon salaatul fatiha xul wala fukki yoon ak benn tëje ko salaatul fatiha def ko adiyatu rasulillahi jaamoo ko yàlla addi yool bi ñu yéy na ko Yaxya Aydara yàlla na yàlla xaari ko aljanna ak bépp jullit bu ko fekk اللهم بلغ صواب ما قرأناه ونور ما ترونه إلى روح سيدنا ونبينا محمد عليه الصلاة والسلام وإلى أرواح أصحابه رضوان الله تعالى عليهم أجمعين وإلى روح عبدك يا أيدر اللهم اغفر له وارحمه وجافر الأرض عن جنبه واجعل اللهم الجنة متقلبه ومثواه يا رب العالمين اللهم اغفر لكافة أموات المسلمين يا رب العالمين اللهم لا تهدمنا أجره ولا تفتنا بعده اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والقاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم يلا نا يلا جام جريم يلا نا يلا جام جريم يلا نا يلا جام جريم دم جي مبولم ريو جريد يب يلا يلا قتل وفلسطين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين